أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيغي سانت يالا ميغا خامي ني مو واخ سي القرآن الكريم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير يالله سبحانه وتعالى ميغي نجيك سلال بوبام ci wane ni kenn du moom ci boppam nag oo na yonentam mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw asamaan ngir jox ko julli juróom kon suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci weer wi nga xam ne moom lañ tuddee weeru rajab nga xam ne ci la yàlla subhanahu wa taala wàcc julli juróom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi bàkk di keñ di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi ñu ngi ci weeru rajab nga xam ne suñ ci jógee Shaabaan lañ ci def weeru koor dugg weer wii nag di weeru rajab ci la yàlla farataal julli juróom weer wii ci la yàlla subhanahu wa taala ni yónni malaaka mi alburaq mu jël ci yonent bi Makka mu wàcce ko baytul maqdis mooy fi Israël nekk tey mu nekkoon fa jàkka ji nekk nga xam ne mboolem yonent amoon na fa cër mu nekkoon place boo xam ne buñ barkeel la yonent bi tasa fa ak yonent yi jiitu yi woon ànd fa ak ñoom julli mu jiite leen dafa ñaari rakka bi mu pare alburaq éeg ak moom macha allah ci kaw asamaan loolu lañ fas yéene waxtaane tey loolu lañ tuddee al isra wal mi'raj isra mooy jóge gi mu jógee Makka wàcc baytul muqaddas ci Israël mi'raj mooy bi mu jógee ci jàkk ji éeg ak moom mu nekk événement bu kéemaane bu doy waar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga koy seedal ni gis na fa loo xam ni xel kese du ko nangu ndax benn guddi mu mun ca traverser bii espace yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi dina ko wax waaye ñi koy gëm du bëri waaye ak li ñu mën a weddi yonent bi moom xam na lim gis te gëm na ko moom la yàlla subhanahu wa taala di junju ci saar bi ni gis na fa ay kéemaan yoo xam ni suñ ko mayee nopp dinañu ko nett ñun saar bi nag ngir importance su kéemaan bi moo tax yàlla subhanahu wa taala jagleel ko tur tudde ko sourate Isra di numéro 17 nekk ci page 282 ci riwaaye Hafs commencement saar bi yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko commencé ni subhaana allazi asra subhaana mooy maa ngi tudd sell moom ci boppam mi ngi wane ni dafa sell amul lu ko jege ci koo xam ne nuroo na moom wala loo xam ne nuroo ma moom wala koo xam ne war nañ ko mën a dendaleek moom yàlla nee na loolu amul yàlla subhanahu wa taala ci téere bi mi ngi teel a wane ni moom ci boppam mooy càppaat soli yoo xam ne kenn melul ni moom te lim am kenn amu ko te lim mun kenn mënu ko te li muy def kenn mënu ko tere te li muy def kéemaan a ci am waaye day fekk loolu moom kenn nekkoon mun mooy li nga xam ne moom la nar nett ji mooy jële yonent bi ci kaw suuf yóbbu ko ci aw asamaan juróom-ñaar delloo si waat ko ci benn guddi yàlla subhanahu wa taala baatu subhana dafay dàq lépp loo xam ni jóge yoon nag ci kuñ bugg a nattale ku mel ni moom
mu wane ni moom moo reñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allazi asra bi abdihi nee na moom moo reñaan jaamam bi reñaan mooy moo ko ekkati yóbbu ko ci kaw asamaan moo ko dina màkk yóbbu ko ci kaw asamaan bi abdihi la wax ci sama jaam bi laylan ci benn guddi yàlla subhanahu wa taala baatu jaam bi mu wax dafay wane ni jëmm yonent bi ak ruuxam la yóbbu ndax ñu bëri dañ naan ruuxu yonent bi moom moo dem waaye kon su boobaa du tudd abdu dañ naan rek ruux waaye jëmm ji ak ruux bi yëpp ñoo àndandoo yonent bi li mu doon njëg ak ni mu doon lekk di ko naane jëmm jooju moo dem uy ji yàlla ndax amul sens ñu ni ruux bi kese moo dem kon su boobaa day taxawaayu gént te su fekkee gént la loolu du tax a jóg yàlla subhanahu wa taala de gént lu mel noonu ku nekk mën na ko nit ordinaire bu nekk mën na ko gént mën na lu ne mën na la yóbbu asamaan delloo si la mën na la yóbbu aras delloo si la waaye yàlla subhanahu wa taala bi mu bëggee indi kéemaan jaam bi ci boppam muy Muhammad ci boppam sallallahu alayhi wa sallam moom la yebal waruwaay yonent bi éeg ci waruwaay bi mu dem ak moom waaye du ruux su dee ruux jarul waruwaay su fekkoon nga xam ni ruux bi kesee dem kooku du nekk loo xam ni kéemaan dina ci bëri waaye nag kon su boobaa weddi sax du ci am suñu ne kon danaan gént la rek waaye li nga xam ne moo ciy kéemaan mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo dem uy ci yéeg ci kawar goo xam ne malaaka la moo xam ne moo naaw moom jële ko Màkka yóbbu ko baytul muqaddas jële ko baytul muqaddas yóbbu ko asamaan dem wër ak moom la nga xam ne mooy la fa xew mu gis fa ay gis-gis kon loolu moo nekk suñ xutba tey pour ñu waxtaane ko jël na yonent bi ca Màkka naaw ak moom ba baytul muqaddas nga xam ne mi ngi ci Israël fi mu ne muy masjidul aqsa jàkka ji nga xam ne jàkkee jullit ñëpp la place ba di place yonent yëpp fa la ko wàcce yonent bi dugg ci biir jàkka ji ñu tuddee baytul masjidul aqsa fekk fa yonent yi yàlla moom mu am boobu kàttan wàcce na yonent yëpp yonent bi jiite leen julleek ñoom ñaari rakka doogee yéeg jëm asamaan lii kañ la bi yàlla subhanahu wa taala nammee jox ko julli juróom laaj bi ñuy laaj fii mooy waaw yonent bi mi ngi dem di uy ji pour ñu jox ko julli juróom ñu ni moom day bi muy laata dem mi ngi jóge Màkka wàcc baytul muqaddas ba noppi jiite fa jullit ñi nan lay jullee te wàcc julli wàccagul moom mi ngi dem pour ñu jox ko julli juróom ba noppi ñu ni jiite na yonent yi ci jàkka jooju ku question laaj la nan lay jiitee yonent yi julli te moom mi ngi dem di jëli julli tontu bi mooy buñ fàtte ni yàlla subhanahu wa taala bi mu yónnee yonent bi daf ne ko yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila julli yonent bi dañ ko sol mu nekk yonent rek yàlla subhanahu wa taala ni ko jullil julli googu nag boobu daa nekk guloon farata julli goo xam ne daf obligation la nga xam ne farata la mais yonent bi naka jekk mosul dañ di julli waaye julli yooyu qumi layla illa qalila julli yooyu nag dafa nekkoon julli naafila nekkuloon julli farata te nekkuloon julli yoo xam ne engagé woon na julli ñi julli yooyu ñu miinoon nag mooy naafila yooyu nga xam ne ma doon fa guddi moom la fa def bokkul ak li nga xam ne moom lañ ko jox kon julli juróom lañ la jëli woon waaye fekkoon na ko ci ay julli loolu lu jar a leeral la bi ko malaaka yi yóbboo ba ci buntu asamaan ci la fëgg ñu ubbil ko buntu asamaan bu njëkk noonu la continuer fekk na ci ay yonent asamaan bu nekk fekk na fa yonent mi ngoog
ba egsi place bu ñu tuddee Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha nag sidra mooy siddéem, garabu siddéem biñ xam am ay dég am ay doom yu ndaw. foofa garab la goo xam ni fa mu samp yàllaa ko xam, waaye ay bànqaasam nam yaatoo dafa couvrir foofu yëpp. siddéem la boo xam ni mënoon ni bànqaas bi fii la em. siddéem la garabu siddéem la waaye ay bànqaas la yor yoo xam ni kenn xamul fi mu em. waaye siddéem ga dafa fekk yonent mi ngi fekk ma nga meññ kan moo ko fa yóbbu? malaaka mi bu Jibril moo ko eggale foofu nag mooy place boo xam ni ay kiimaan yu bari la fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk. ndax bi mu ko yóbbu ndax siddéem bi ci boppam rek doom bu nekk dina peese 101,56 kilos benn doomu siddéem bu nekk. dijj na dijj boo xam ni dis na dis boo xam ni doom bi dina peese 101,56 kilogrammes. ba nga xam ne siddéem boobu bokk la suñu siddéem yi. ay noppam ay xobam mi ngi toll ni ay nopp ñey, ni nopp ñey em noonu la benn feuille benn feuille xob benn xobu siddéem mi ngi em ni nopp ñey ni mu em. lim couvrir kenn xamu ko. foofu nag espace la boo xam ne Jibril ànd na fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def fa benn voyage touristique. yonent Jibril di ko wan yi nga xam ne ni moo fi nekk ci ay kéemaan. premièrement Jibril wan na ko fa moom mooy ban melokaan la am su fekkee nekk na malaaka. parce que Jibril suy ñëw ci yonent bi benn mu yor forme nit wala muy jëloon benn format boo xam ne bu em rek la. waaye nag mu ne ko man su fekkee nga xam ne dama nekk ci sama état malaaka nii laay mel. xam ngeen espace boobu bokkul ak espace suuf. bi nga xamee ni Jibril tàllal na ay laafam fekk nañ mi ngi am 600 laaf, juróom benn téeméeri laaf la yàlla poosé ci Jibril muy naaw moom. picc yi nga xam yëpp benn ñaari laaf dañuy yor, laaf ndeyjoor laaf càmmoñ. waaye Jibril façon rapidité bi nga xam ne moom la am li ko may maanaam gaawaayam li ko may mooy juróom benn téeméeri laaf la yàlla poosé ci jëmmam. moo tax simili ak saala benn minute ñaari minute mën na ci naaw loo xam ne kenn xamu ko. ci la lalu ci asamaan nag macha allah mu nekkaat benn façon feeñu yàlla subhanahu wa taala ni mi ngoog gisati na Jibril mook Jibril mi ngoog bi ko Jibril di indi yorul woon bii format. ba mu demee Jibril amaat na beneen format boo xam ne yéem na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy bi mu firi ko nekk malaaka. moom la yàlla subhanahu wa taala di wax ni gis na ko mu yor juróom benn téeméeri laaf su ma dannaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. yàlla subhanahu wa taala nee na mu approché ko, Jibril approché ko ñuy dem ba nga xamee ni dafa mel ni fet soo ko takkee ñaari cat yi ni ñu jege ñoom ñaar jege yoo nañu noonu. am na borom xam-xam yoo xam ni dañoo delloo jege googu ci diggante yàlla ci diggante yonent bi ak boromam ni dem na ba mook yàlla subhanahu wa taala ni bantu guntax mel maanaam bantu fet soo ko lemee ba takk ci buum bi ñaari cat yi ni jege yoo noonu la yonent bi jege yoo ak yàlla subhanahu wa taala. waaye loolu xelluwul ndax li tax xelluwul moo di kon jox nañ yàlla jëmm jox ko espace te yàlla nekkul jëmm yoo xam ne buñ xam la occupé wul benn espace boo xam ni comme niñ ko foogee nga xam ne dañ koy joxoñ ni yaa ngi gis ñu naan yàlla ngi commencé ci yàlla ngi infole déedéet. su fekkoon nga xam ni yonent bi yàlla la jege noonu kon yonent bi daf koy wax ci biir ay waxtaanam ni dem naa ba mag sama borom nii lañ jege yoo waaye waxu ko. yàlla subhanahu wa taala lim junj
dafa wane ni moom jege na Jibril lu toll ni fet soo ko lemee ba takk ci buum bi ñaari cat ni ñu jege yoo noonu lañ jege yoo fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa mi ngoog su ko defee loolu mooy première kéemaan boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloo na ak moom ci ba mu demee ca sidratu muntaha foofu ca sidratu muntaha fa la fekke ndekte liñ tuddee fa la fekke jannatul ma'wa ndeke ajjana dafa am ay étape am na jannatul firdaws am na jannatul ma'wa am na jannatu nangam ajjana yi dem na ba ci juróom-ñetti ajjana yoo xam ne ay étape la jannatul ma'wa yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko def ci foofu nga xam ne fa la sidratul muntaha nekk fa la jannatul ma'wa nekk wan nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem nañ ba ne ko fii mooy jannatul ma'wa macha allah ñi nar a dugg àjjana fa la ñuy yóbbu seen roo foofu la ñuy dundee am na ñi war dugg ci jannatul ma'wa seen place mi ngi ci foofu ñu tuddee sidratul muntaha ci siddem boobu nga xam ni fa laa wax espace boobu fa la nekk war nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla subhanahu wa taala aanu daa'im la am aanu daa'im mooy li xewagul li xewoon démb li xew tey ak li nar a xew suba yàlla subhanahu wa taala ci dogal lay amee ni mu ko maîtriser yàlla subhanahu wa taala ni mu xamee li amagul ak li nar a am ak li am tey ak li nar a am ëllëg mi ngi mel ni nga jël sa bool bu set bu weex jël sa ndox mu set sotti ko ci jël sa benn xeeru tiim mu teg ko ci digg bi ni ngay tiimee ndox mi jàkkaarloog xeer bi xam ni kii xeeru kàcc la bu ñuul mi ngi nii noonu la yàlla subhanahu wa taala tiime li xewagul ak li xewoon ba passé ak li xew actuellement ak li nar a xew subhanahu wa taala moo tax mu ñuy nett li nar a am mu mel ni loo xam ni passé woon na fekk na mooy li nar a ñëw yàlla subhanahu wa taala daal di tàggat bëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko benn image boo xam ni macha allah yonent bi koy teg bët bi ñu duggee ñu yóbbu ko àjjana mu gis fa ñu yóbbu ko safara mu gis fa ñee ngay raam mu laaj lu tax ñi di raam ndax seen biir yi la ñuy doxe mu ne mooy lekkatu ribaaya mu gis ñoo xam ni dañoo paralysé di dox di paralysé mu ne Jibril lu tax lii mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo jengoon ci seen soxna ainsi de suite ni la yonent bi dugge ci biir safara ñu explique ko mu dem di ko àjjana ñu explique ko yii yëpp ñu ngi ko gisee ci sidratu muntaha kon loolu mooy li nga xamee ni ak yeneen fa lañ ko wane luñ tuddee baytul ma'mur nga xam ni macha allah xëy na mi ngi ci kanam en tout cas ci njërañaan bi yàlla subhanahu wa taala ci la invité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk première invitation boo xam ni yonent bi rek moom moo ko mës a am mboolem jaamu yàlla yi yàlla dogal yépp muy koor muy aj màkka muy génne asaka muy saraxe yooyu yëpp yàlla subhanahu wa taala daa yebal Jibril ni ko demal ni ko fartal naa ko nii la waaye bi mu ko bëggee jox jullee juróom daf ko invité boppam jox ko directement nga xam ni foofu lañ ko kii nga gis ni kon julli gii nga xam ne moom la ñuy xeeb nga xam ne mooy tisbaar takkusaan timis gee ba ci julli jumaa nii la ko yàlla fonk moo tax ñàkk koo fonk wóorut am na ñoo xam ni ñu war a fonkee julli gi des na ndax soo ñëwee ci heure boo xam ne noonu dinañ nga dugg ci jàkk yi da ngay gis ni waa koñ ba nañ am bokkul ak espace bi li mu occupé nga ñëw ci jumaa ji da ngay gis ni niñ ko waroon fonkee des na xëy na ñu def génn benn entre guillemets wane ni man maa ngi fàttaliku bi nga xam ne nekk naa xale nekk Kaolack macha allah maa ngi daan julli lu ci ëpp ci jàkk Sëñ Samba Fall mais 10 heures et demi soo ñëwee sama tuddoon photo biir jàkk ja fees na del yàgg na su ko defee rang yi dañ koy rang ba mardi taal nit ñaa ngi toog ci naaj mais yëguñ naaj
10 heures ci suba ngay gis kenn mag ñi ñu doon tuddee paa yi boobu ñun xale lañu paa yeeg meer yi ñu ngi sol seen lu weex ñu ngi yor seen i kurus macha allah indaale seen sijaada ñëw lal ko toog sell daal di set daal di leer wallaay yàlla xam na ko 10 heures ci suba soo demee yaa ngi fekk paa yi jël nañ seen place ba ñuy julli ñuy doog a tasaaru suñu tasaaru kenn ku nekk bëgg waaye li xew léegi balaa ñoo teew élément di waaj a kàbbar ñun góorgóorlu nañ ñun imaam yi ba li ñuy wax ci arab te xam nañ dégguñ ko ñu daw si gaaw di ko wax ci olof pour mën a sauver doomu aadama yi waaye ku koy waxal kenn nga koy dégg ndax balaa ñoo ñëw fekk na olof ba jeex na li ñuy wax nii da nga ciy am du bëri arab bi ngay déglu du la soke du gën naa nekkaat ci li nga waxoon ndax kon message bi nga xam ne moo taxoon na jóg xutba juma ndax mi ngi jàll wala déet ndax yonent bi kat lu mu daan mos a wax doon ko jàllale amul woon réseaux sociaux amul woon télévision amul woon rajo dañ daan xaar àjjuma ñëw moom lay def xutba ñëw traité ko ci plan yu mën a doon nag waaye su fekkoon xam ne tey loolu la ñuy xaar kon ñuy dégg message bi du bëri kon ñu ngi leen di encouragé waat ni julli ci weer bii nga xam ne mooy weer Rajab ci la ko wàcce woon waaye fonk ko yàlla fonk tax na dafa invité yonent bi ba ci kaw asamaan mu jox ko mu nekk loo xam ne moom la ñu njëkk rek la àllaaxira loo mun a indi dañ koy teg fële xool julli gi su fekkee julli gi baax na macha allah ñu bàyyi nga dem laissez-passer la su fekkee nag baaxul nag am nga problème ci la ñuy jëm a tappalaatu ci des kon ñu fonkaat julli gi di teel a ñëw juma bénéfice la soo ñëwee 10 heures di nga am ci tiyaaba lu tollu ginam gu rëy su fekkee nga xam ne da nga ñëw 11 heures di nga am lu tollook nag soo ñëwee noonu la toppee ba ngay am nenu ganaar ba ñu tëj malaf yi kon il faut ñu xam ni jamono ji jamono profité la ñuy teel a ñëw juma di déglu xutba bi su fekkee sax xëy na comprendre ko nga mën a am ci tiyaabay toog waaye suñu demee bay kàbbar nit ñi di doog a ñëw nga ñëw fekk na olof ba jàll teew déggoo lu dul olof kooku benn problème la ñu ciy jégalu ci entre parenthèse boobu suñu xutba ñaareel mbokki jullit yi ñu ngi ciy continuer ci liñ doon wax yàlla ne laqad raa min ayati rabbihi al kubra yàlla nee na gis ngeen Muhammad déglu leen ko bu baax parce que gis na ci kaw asamaan bi ma ko ooyee ku jox ko julli ay kéemaan yoo xam ne rëy nañ de nopp neexu leen dégg ci nopp ndax mun nañ ko gëm mi ngoog min ayati rabbihi al kubra nee na sama kéemaan yi gën a rëy nee na maa ngi ko def ci sidratu muntaha seen yonent bi gis na ko de mi ngoog su ko defee bokk na ci li nga xam ne gis na ko fa yàlla subhanahu wa taala nee na li ñu tuddee baytul maamuur baytul maamuur benn kër la boo xam ni yàlla subhanahu wa taala defar na ko fa wala ba mën nañ ko tuddee kër mën nañ ko tuddee benn salon wala mën nañ ko tuddee benn salle d'accueil boo xam ne mu ngi ci sidratu muntaha yàlla subhanahu wa taala nee na Jibril yóbbu na fa yonent bi ni ko fii néeg bii ngay gis nii saal bii ngay gis nii mooy baytul maamuur yonent bi ne ko baytul maamuur bi kër gi saal bi lan mooy njëriñam Jibril ne ko gis nga néeg bii chaque jour bis bu nekk ba yàlla bindee àddina ba yàlla bindee malaaka yi ba àddina bi di jeex bis bu nekk juróom-ñaar fukki junni malaaka 70 000 malaaka dinañ ci dugg génnaat te ku ci dugg ba génnaat dootu dugg te bay mën xiyam te lii day continuer bay mën xiyam kooku lu muy tegtale malaaka yi yàlla yi kenn xamul lañ toll chaque jour ba yàlla bindee asamaan ak tey chaque jour 70 000 malaaka ne ñëw dugg ci biir néeg boobu visité ko génnaat te dootu fa dugg te bay mën xiyam te ba léegi malaaka yi jeex moo tax soo xamoon doole ji yàlla am di nga ko ragal soo ko ragalee di nga moytu Maam El Hadji Malick mi ngi wane rek bi nga xamee ni nit ñi dugg nañ àjjana bay naan kaas yi leen jox pour ñu tànk ci kaw sara muy dexu yonent bi pour ñu naane ci dañ ne ko kaas yi ab pare nan la mu ni
wa kiizaanuhu misla al-kawaakibi iddatan bihi yantahi yawmal qiyaamati qaliilu am Alaaji Malick nee na kaas di soo ko bëggoon xam mu ne mu ne soo doon compter mu ne mu ne ko compter biddéew yi ni biddéew yi am noonu la kaas am duñ servi kenn ñoo naan diw amul ak joxal diw ak diw na xaar ñu dugg àjjana ñëpp kenn ku nekk dinañ la jox sa kaas boo téye bi ngay tànqee nga xam ne mooy ci dex gi nga xam ne dexu yonent bi la inna a'taynaaka al kawsar dex gi ngay naan nga xam ne soo moo lay teqali maru àddina kenn ku nekk ku dugg àjjana dina ca naan kaas ya maam Alaaji Maalik nee na soo mënee compter biddéew yi kon mën nga koo compter ñu nga malaaka yi it noonu lay mel malaaka yi soo mënee compter biddéew yi mën nga compter malaaka yi waaye soo mënul compter biddéew yi kon xamal ni mënoo koo xam yàlla li mu yor ci junuut ci ay soldats yoo xam ne ñi ngi leen di xaar te yéen rek la ñuy xaar nag yow miy dox yaa ngi juróom-ñetti malaaka yoo xam ni ñi nga ànd ak yow te ci sa service la ñu nekk ba bañ la dugal biir bàmmeel xaw ma xam nga ko xaw ma xamoo ko ndax seytaane jinne yi su fekkoon du malaaka mi nga xam ne mooy sa garde corps bi nga xam ne moo la jiitu di défendre seytaane yooyu kon wax ni sa bët bu yàgg ba rey la waaye ñoom ñoo lay jiitu am na ko nekk ci ginnaaw am na ko nekk ndeyjoor am na ko nekk càmmoñ am na ko nekk sa ndeyjoor sa kaw mbagg di bind am na ko nekk sa kaw càmmoñ di bind am na ñoo xam ne ñooy dox diggante sa diggante ak sa borom loo def ci lu baax ñu def rendre compte jël si waat ñaata doomu aadama yow kenn am nga jur ñetti malaaka yoo xam ne ñu ngi ci sa service te yëgoo xanaa loolu rek jar na delloo yàlla njukk subhanahu wa taala su ko defee bokk na ci kii man ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko fa gis na fa ñeenti façon dex mooy dex waaw dexu Siin dexu Saalum dexu nangam ñeenti façon dex bi mu ñëwee Jibril wan ko yonent bi ni ko léegi de ay dex la ñeenti dex la yonent bi ni ko wax dex yi yan dex la mu ne ko ñaar yi de mi ngi ci suuf ñaar yaa ngi ci kaw ñaar yi ci kaw nag benn bi sa dex la mooy alkawsar ak salsabil mu ne ko dex gi kawsar la yaa ko moom yoo leen ko fi dencal bu ëllëg macha allah yàlla yow loolu koy neexale moo la ko digoon ci àddina ni inna ataynaaka alkawsar naa la jox kawsar mu ne ko kawsar bii la la yàlla dig soo ñëwee sa xeet incha allah ak ñi dugg àjjana ci la ñuy naan ñoom bii bëgg mu ne ko beneen dex bi nag salsabil lañ koy tuddee ndox la moo xam ne day tem-tem soo ko naanee nii li mos ma koo naan ñaar yooyu ñoo nekk foofa di la xaar moo nekk ca kaw wan na ko waaye yeneen ñaar yi nag fii la nekk ci kaw suuf mi ngi ci dëkk arab yi moom la ñuy wax Niil ak Furaat beneen moo traversé Égypte jaar na Éthiopie jaar na Soudan Niil boobu yàlla wan na Jibril wan na ko ci la ak Furaat yooyu ñeenti dex yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko fa mi ngoog lu mel nii nag moom la yàlla subhanahu wa taala di dànkaafoo nit ñi ni yéen jullit ñi bu leen ci bokk soo demee ci suuf naj ñi yàlla subhanahu wa taala mag naan maa kazabal fuaadu maa raa gis nga yonent bi li mu teg ba xolam signé ko ku neex weddi waaye yonent moom xam na li mu gis parce que bi mu ñëwaatee waa Màkka dañ ko doon dingal naan ko noo fi mën a demee Israël dellusiwaat te diggante bi temps de ci weer lañ koy dox nan nga fi mën a demee asamaan dellusiwaat li nga wax ni est-ce que dëgg la yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi bul werante en tout cas yow assisté nga ko gëm nga ko jàppal ci loolu soo demee ñi nga xam ne dëgg nañ dañ koy gëm moo tax bi ñu demee ba ñu commencé ko weddi Aboubacar moo njëkk taxaw ni loolu dëgg la su fekkee yonent bi ko wax bi mu wax rek dëgg la mi nga ñu mel ni Aboubacar mooy ñu mel ni yéen ñëpp gëm ngeen ni Isra wal Mi'raj am nga yàlla subhanahu wa taala moom lay wax naan maa kazabal fuaadu maa raa yonent bi de ñu gis teg ci bët mi ngi ci biir xolam gëm na ko afatumaaruunahu alaa maa yaraa ndax am ngeen fitu ñëw di werante moom ci naan ko gis nga ko gis ko lii am naa ko lii amul wala xad raahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha nee na gisaat na Jibril ci beneen melokaan boo xam ne bokk la bi nga xam ne moom la ànde woon maa zaaxal basar wa maa taxa laqad raa min ayaati rabbil kubra yàlla subhanahu wa taala ne en tout cas daal yonent bi gis na ay kéemaan yoo xam ne su leen ko waxee dina naqaree gëm waaye am na kon lii moo nekk xutba bi tey ngeen wallaahu waliyu tawfiq. Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine.
Sa Diine TV Gandiaye baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.